est-ce que borom Touba Serigne Touba moromantewul jaraw la ka maam Cheikh Ibrahima Fall lamp Babul Mouridine barkeb borom gaawaan barkeb Cheikh Sidi Muxtaar barkeb Sëñ Abdu Laat Serigne Moustapha noo ngi lay nuyu yaag say mbokk di la ziar xam naa damay barkeelu rek ndax am na luñ ma dee léegi ndax man lu bari lu ma waroon a wax naa ko ci télévision bi fi nga teg Sëñ Touba ak ni nga bokke ci Sëñ Touba ak yaay kan noo ngi nuyu waa Ñaaxar gépp di ziar sa mbokk yooyu nga dendal Sëñ Jiili noo ngi koy ziar ak leeri Sëñ Touba yi ci baas bi yépp léegi rek ñoom Sëñ Omar ñi ngi naan ma bëgg nañ waxtaanu 2 heures de temps waaye déey nañ ma ne ma 30 minutes nga am kon 30 yooyu dama koy résumer mu mel ne waxtaan wi kon dama koy def waxtaanu pël booy waxtaan ak moom boo ko naan otob Sëñ Moustapha bee ma romb pël d'accordul waxagoo li ko neex pël booy wax ak moom naan ko étage bu rafet bee pël d'accordul pël balaa xoloma sedd nga ne ko nag wa ma romb ak rëy waxtaanu pël naga baax li dal pël yi ci nag yi tam moo dal murit yi murit Sëñ Bàmba képp lu bëgg a dégg kooku nag du moroom Sëriñ Touba amul moroom maa ngi ñaan ku ne ci baas bi waxal Sëriñ Touba amut moroom dinaa leen wax nag ni mu ñàkkee moroom Mbàkke yonent bi keroog bi muy sukkuraat war a génn àdduna Faadal bunu Abi Taalib mi ngi ci néeg bi ak Alin bunu Abi Taalib ak soxna jee Assu mi muy sukkuraat ci néegam ak Useynu ak Asan ak Faatimata bintu juróom benn ñii ñoo fekke sukkuraat Rasulullaay Seydina Muhammad bi muy sukkuraat bële na ba mu yàgg mu ñuul ba mu yàgg mu weex tal xam nga lu tax sukkuraat su metti pourtant question la ñu ne lan moo tax Rasulullaay sukkuraatam di metti pour lan te yàlla ne ko wa innaka la ala xulixul azimin yaa gën lu ma bind waaye yonent bu sukkuraatam mettee mooy daf ñoo bëgg dimbali nun ndax dee dafa metti yàlla daldi ne Rasulullaay dee nii la mettee téeméer yonent bi ne ko juróom-ñeent fukk yeeg juróom-ñeent teg ma ko sama xeet bàyyi leen ak benn bi benn boobu ñu bàyyeel Sëriñ Tuubaa nee na juróom-ñaar fukki ràbb yu ñu jam nit ba mu sar dee moo ko gën a metti moo tax bi yonent bi di sukkuraat malaaka mi nga xam ne day rocci ruu dañ koo woo ne ko demal nga wax ak moom boo demee na nga ko waxtaan ak moom bu jubóog yow nga doog a jël ruwam bu bañee bu ko laal lu ma bind moo tax ni ñuy def séet buy dem këram noonu lañ def malaaka mi ne ko ki ngay jëli moo gën ci mbindeef yi mooy Seydina Muhammad Azraïl war a ànd ak Jibril
keroog bi mu ñëwee dafa fekk mu mel ni dañoo ubbunt bi mu fëgg soppali ko yor jëmmu arab xeeñoo xet gi dàq ci àjjana bi mu fëggee Fatima di ko ubbil dal ne ko yaa Azraïl xool ko dal ne ko yaa wàccula harab anna nabiyikum bi xaalidun bi sukkuraatal mawti yow borom kanamuk arab bi seen yonent baa ngi ci sukkuraatas ndey Azraïl dal ne ko yaa ahlal baytil muxtaar isina lakum bi duxul yéen waa kër Rasulullaay man dama leen di tàggu rek ci dugg yonent bi ne ko Fatima atturu koo adduxulu kooku di dugg kër gu mu dugg sigil ndigaali dootu fa jóg bàyyi ko mu ñëw yonent bi mu agsee daa mel ni Azraïl bi mu koy nuyu daa mel ni Baay Faal buy nuyu Seex Sidi Muxtaar ténq la font muucu ko xool ko yonent bi ne ko yaa Azraïl jixtu bi ziyaar aw bi xatti dangaa ñëw ngir siyaar si am dangaa ñëw ngir rocc si mu ne ko insita bi siyaar insita bil xatti lakin ana la amarani bil xatti bu la neexee muy siyaar waaye bu la neexee muy rocc waaye nag rocc la ma sunu borom sont jibril na cëpp yonent bi di jooy jooy tar na yàlla sa waajaa ngi jooy de yàlla na Rasulullaay dangaa ragal a dee boo bañee dee ma far dee dootul am lu ma bind yaa tax mu ne ko ragaluma dee yaa ni man maay mujj yonent dootut ñëw xeet wane ca sama ginnaaw du ñu feeñ ci penk bi sow baay ëpp der bu ñuul la ñuy doon ab yonent musu caa wàcc 124 000 prophètes yëpp amul yonent bu ñuul amul yonent yooyu kenn wàccu ca xeet woowu nar a dem àjjana iblis nar leen a yóbbu sawara ndax yonent dootut wàcc xeet woowu moo tax may jooy yàlla ne ko bu dee loolu la ñëwal buñ demee ba nga tëdd junni at ak ñeenti téeméer danaa jël ci sama jalaal booleeg sama jalaal ak jamaal ya def ko ci sa mbóot wàcce ko daaru duniyaa mu toppatoo sa xeet wa yót la ko àjjana yonent bi ree ne Alioune bindal Seydina Alioune ne ko lu may bind mu ne ko tuubaa li man balaxa miraaf diraadi baada alfun bu gàddaay gi demee ba am junni at ak ñeenti téeméer dana am ko wootee ca tuubaa alku ñeel na ku ko gàntal texe ñeel na ku ko wuy ji kan moo woote bàyyi Cheikh Abdoulaat maami Sëriñ Moustapha moo woote dem Ndar Ndakaaru Konakiri Grand Bassam Looj Mokkel Batako Abarisit Kutumi Dawme Booma Banana Kaceki Fandi Bango Kabdu Sierra Leone Kurman Jaawo 7 ans 9 mois tegul cin tegalun ko cin du lekk du naan ëpp ñëpp doole moo tax benn tubaab di ko xool ba yàgg naan suñ tubaab ku mel ni yow mësuma koo gis négrier la tudd naan ko de passard noir sœur d'ébène quelqu'un qu'on n'a jamais vu dans notre vie ce qui est blanc dans ses yeux est complètement blanc ce qui est noir est complètement de sa taille qui est très petite de son corps qui est luisante Cheikh Ahmad Bamba un homme incroyable opiniâtre tenante de par sa foi et sa religion inébranlable on n'a jamais vu quelqu'un de pareil Cheikh Ahmad Bamba signé négrier ku jóg taxaw ci kaw yëkkati say loxo wax jërëjëf sëñ Tuubaa yàlla na nga ñëwaat sama temps jeex na wa sallallahu taala ala sayyidina wa mawlana muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman bismillahi rahmani rahim allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina wa maulana muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallama tasliman muhammadu rasulillahi man shakka fi kawni ibni abdullahi muhammadun nural wara falahi man shakka fi kawni ibni abdullahi
محمد نور الورى فلاهي حسن رسول الله ما لم يخلمي إلا الذي خطبه بكلمي محمد فرد يفوق تسنيا وفاخ الجمال والهدايا مغنيا من سنان المنتخى مثل الورى فهو أمر قلبه منورا درجة المختار هب المرسل بحبد الله درجات رسول رسولنا أحمدنا لم يدها حتى أودكان لا يدها سيدنا خير الجنات جف بها قلام مزلمنات ولا لهين ونفعه الله لخيري وفزمن ولاه لم ينفع كون رئيس رؤوسا وأبدا إبليس من هيوس أسا خسول الخرش الخسيم أبدا مسرفا منسو أبا أن يعبدا لم ينون والمصطفى دفلني نمغل سيدنا محمد لم ينون والمصطفى والله تردو لخير من والله لا ينتخي مدينة المنورة سأون خما أصبحا إسوارا أدم ما بناو كل الله من جهل المختار عبد الله Sëriñ Bamba amul maas kenn waru ko raas ke mam amul faas saka fi Bamba def leen ni ñu magal bàyyi Sëriñ Saliou Mbacké ila sarsara xat xasadwa sharati faraxa daarayni awsara شارتي فارخا دارين أوزارا شارتي فارخا دارين أوزارا بسم الله الرحمن الرحيم سق الله رب الأرس أحمد سا خبرات بحرمة الحسن الخير من ماء كوثرا ساق الله رب الأرس أحمد خبرا بحرمة الحسن الخير من ماء كوثرا أفاو جميع فيك لمن كل جانب وحرمة الحياة إلى حوى صورا أفاو من جنتان ومحوى وفي الخلد والفردوس والماء كوثرا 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 آدم توبا اسم دار السلام آدم توبا اسم دار السلام آدم توبا اسم دار السلام ودار النحيم يا إلهي حاد بزرا سقى بنار إكاء ببسملة بماء وأمن ثم أسلم وخمرا بروت الحسن الخير على الوسابيح أبو بكر صديق فاروق أمرا بروت سينارين أسوان سلمايا وقيا بوستيني
علي أي دراح ورمة عاصمي سمتا إريح وتبيح ورمة الإبراهيم وكل وراح ورمة الأنبياء وحرمة الأنبياء واسم الأولياء ولد باخي واسم العلماء ناصرا ورمة مالك سوسافق نفاع ورمة ابن أنبل سقاو بكوثرا أفاو ببيت الله سوم دينتي وفي البيت المقدس اسمه بيت المعمورة بحرمة توبة صدار منان بحرمة توبة اسم دار منان ودار نيم يا إلهي ودار نيم يا إنكاحي نيل خبراه gawla bayam xey Mbàkke baari gawla gonte daaru jëm ganaar Cheikh Abdoulaat Mbàkke gawla bayam xey Mbàkke baari gawla gonte daaru jëm ganaar roy na li bayam digle woon ci réew mi budul ko nag moom duma woy lii man mi pendal mu gën tubéy la jar naa raamal metteel ga moo gën kaale yañ araamal déglu woon ma wax la keroog ba Seex Bamba gonte fa Ndar war pakke ngir ganen baax min ali soodaani ilal bidaani ngir bëgg mu ruuya fil jinaani ngoonu talaata Seex Bamba dugg na gaal gunu naa bane fanaani dagana talaata jaay fan weeri fan ceero dus yang ko naan fase nga tangoor wa mu wax la gaaya sankoon jëm ganaar ànd ak Serigne Touba te ñëppi jàmbaar jikkil Serigne Afe rakam moo jiitu Serigne Amar Pendaay loxo am di waate Serigne Masamba Xari Joob ak see Xari Joob ak Njuugu Njaay Moor Xari Ñang day togg ceeb karaak la Seex Masiisa Ndongo dik taxaw fi kanam Serigne Touba nib dongo ne ko sëriñ bi dama bëggoon nga def ma ni sa tak ndeer bi foo jëm ñu ànd may lal sa der bi mu ne ko dellool ma si sa dellool te nga nekk ma Daaru Marnaan te xam ne man sëriñ Tuuba léegi ma ñëw bismi rahmaan laa taf ala say an bi xëyri usnin fa yusartun fi xabu lisaani ma si sa ndongo xanaa xamoon man sëriñ Tuuba kuy tap samay ndigal di wali may tere loo sori sori yaa ngi fi man doo too sori koo xam ne doo topp ndigal doo bay tere loo ma jegeñ yaay ko sori ne sa bopp ak ne ci man ak ne fi man bokkuñu ay pay ni yoon murit fi saman ku ne ci boppam ñu way la ak sa bopp dunya oxra nga fa rek sa yépp benn nga def lu baax bu dem jinaani wala nga def lu bon bu dem niraani حس مقاما دون كل مقام يا نور كل حابد سم وقام أنت الذي أخرجنا من السلام بكل نور من أباك بكلام بصرك الجميل يا خير إمام بما نويت فيك سهيا ستمام أنت النبي والرسول والأمم بك انخياد سالين بالسمام لك لدى رب الورى كل مرام لك بي يا سيدي أصنع احترام جاد لنا باخن تعالى أن منام بك فانت سيدي خير لنا نويت سكرا عليك كل عام وكل سار والكتاب لندام نويت سكرا عليك بخلام وخيرا يا ساج جوامي الكرام هديتي خذ كرما بلا انسرام يا خائدا لي من إلهك المرام تبت لربي سائرا بسن نسام لك وقبله هبط بلسام آمين يا رب العالمين بسم الله الرحمن الرحيم
فارقت إبليس وجميع المفاسد وبسم الله الرحمن الرحيم لا سمت رسول الله رسول الله رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم وجميع المصالح لا حول ولا قوة إلا بالله العظيم جورت الله بكتابي إلى دخول جنته جورت بفرخاني ربي المعين ملك نسيا وساسات الليل أخص من دنيا وسعد للجنان وانخاد لي حوا ولي صفى الجنان ولاني الأبرار في الأخرى وانخاد لي بلانتان خرايا رفخني إلى الجنان جيم ولسوايا سوس يا رجيم ترسي عن اللهين والفجار كون بدي العالمين الجاري أكرمني بديء بالكتاب وسنني عن جالب التاب لم ينحني إلى دخول الجنة خير البصارات علي سلمنا لم ينحني سجر ولا وئيد وأمري إلى الجنان نيد أخفى لي سرا مسون الله حبا ولا إله إلا الله هداني الله وإنه البديع وخادني لو بأنواع البديع براني خالق من سواه وخادني من لا يرى السرواه كتاب ربي كان لي وكنت لو ولله بي سكنت ترشاني الأقدار والمفاسد سلامتي من جانب الفاسد أكرمني الله بسكري وما لاختار وليخاد الأخوما بابي الله كرام الخرى وببقاء النبي الشرى هبات الجلال والكرام لخلد المراقب الكرام إلى يخاد الله إلى يخاد الله إلى يخاد الله ما لم يكن ولا يكون أبدا لممكن لست أسك أبدا في كوني جار البديع عجبا لكوني إن الذي من لي لا يحس خاب عن الكون فيه فست دلاني الله على الله بلا تقرر وهم تقبل خابت قلاتيا مع الوساد مسمني عصب بلا كسادي وخاني الباخ بي صبورا تجارتي لدي إلى تبورا لم ينهني مباه أن الله فضلا ولا إله إلا الله يقود لي بالانتهاء سمني من كان لي وليصاف سمني جورت ربي بلسان العربي بلا نهاية وتاب خربي نسيء الإسلام إن خربتي لدى الجسائر المنير تربتي نسيء لنور اللسان والكتاب أسمان خدمتي لدى أهل الكتاب تسئل ما ثبت للمصطفى أخنا يميني نسند ومتفين حداني الله وساسا لين إلى سواي عمري حبس المين آمين يا رب العالمين سالك فضل الله يهتي من يسا يلا قفل نيلين ko Seex Fallu ak kasa sëtu Mbàkke ngu soobe ngam na baar ba machine ba joow na soobu leen dem gaar ba Alaaji Fallu Mbàkke Alaaji Fallu Mbàkke Alaaji Fallu Mbàkke la Yàlla faale nan ko faale ko faalewul Sëriñ Fallu Mbàkke bu leen ko faale bàyyi la gi Seex Faal ma magum Basiiru Alaaji Fallu Alaaji Fallu Alaaji Fallu Mbàkke yaay Muxtaar ma Seexo Muhammadul Faadal Alaaji Fallu Mbàkke mooy falfale
te jii ko kon neex Alaaji Fallu Mbàkke fal la ngay fale kii mooy saayibul kumala awal fadailu maalam yowi andun ko dem fa moom xam ni kii mooy saayibul fudala Alaaji Fallu Mbàkke moom raw na mboolem ñi fi jaaroon ci wàllu gune soo daanu bii daanu foori yak naari la tena la Alaaji Fallu ma moom sariif la sariifun bun sariifun sariifun bun sariifun sariifun tuma jublu la Alaaji Fallu Alaaji Fallu Alaaji Fallu Mbàkke du xotti saatir te du tas yaakaar du daw ku koy laaj ko laaj mu may la ba nga giijal Alaaji Fallu xoneel ana Muhammad al Muxtaaru man mii maa la ko way yow seexinaal fadilu yaa moom yëfi Mbàkke balla aysa may ma ci laa lawlaa ka Sëriñ Fallu lawlaa ka Sëriñ Fallu xéewali walwali su walwaleete na ngeen way seexinaa fu dala fadlun asimun sariifun faarisun fatilun Mbàkke ngusoobe la kii mooy njiite mooy wasila lor dem na xéewal yi baawaan dootul jeex abadan lor dem na xéewal yi baawaan dootul jeex abadan ku soppu Seex Fallu ku soppu Seex Fallu ana soppay Alaaji Fallu Mbàkke yàlla na leen xéewal wër lor dadu leen xëri la mën a daa tànneef ya xam nan ko ay Sëriñ Fallu loo wax borom nguur gi gaaw koo def nda yaay ka jubóog waandu diwaan yi seen mbooloo ma xam nanu la baytil wilaayati Sëriñ Fallu moo yor fondement boobu wér sëriñ nga yaa jiite mboolem ku ñu wàlliyu la gaal gaa ngi nii teer ku nekk ba tadda yaa koy xala yëg ku dugg ci gaalug sëriñ bi Alaaji Fallu Mbàkke àggale la kii gënoon ci ñun dem na ñun ñi fi des nan xam ni jaamu yàlla jot na kii gënoon ci ñun dem na ñun ñi fi des nan xam ni jaamu yàlla jot na cey Sëriñ Saaliw moo gënoon ci ñun te dem na Cheikh Saaliw Sëriñ Saaliw ay Sëriñ Saaliw Mbàkke moo gënoon ci ñun te dem na ñun ñii fi des ñun ñii fi des nan xam ni jaamu yàlla jot na bismillaahi maa ngi door tey sant yàlla mi di buur nan gëm ni yàlla moo di buur bi attali ci Sëriñ Saaliw suma salaatu wasalaamu abada ala nabi xayril anam wam ni radiyallahu alxadim wam ni xadimi Saaliw
الحمد لله المبين من كونه لي يمين على الجدار المسابين مع جميع النغمين الحمد لله المبين من كونه لي يمين على الكتاب المسابين مع جميع النغمين الحمد لله حق المبين من كونه لي يمين على الكتاب المسابين مع جميع النغمين أحمد ربي يا رزاق حمدا كثيرا الليالي مسلم على غريب هذا الولاء المنعم
صل على خير رسول
wa
مولاي
هويت سلالا سافيا خير مولدي قديمك تخمي تتمن دي بيرال ثم صلاه وسلم بلا عدد على سبيل الورى اكاديمك مفال jox leen ma noppi jox leen ma noppi jox leen ma noppi daa wax man ba saasat jàmbaar ji buy jëfitam waykat yi sax jiyatal Cheikh Abdoulaye Lahat Cheikh Abdoulaye Lahat Cheikh Abdoulaye Lahat Ibnul Xadim samat réew maa ngi lay nuyu tey ñaan yàlla may leen dimbal yàlla nga yeggale naa lu gaay baaxi fi yoon yàlla nga yeggale naa lu gaay baaxi yoon te yéen ci Sëriñ Tuubaa nga xel ko matal moo ñaan yu baax ñi la yar ñoom ñëpp xel a gërëm ak